Kaymoor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd si ak Serigne Modou Cissé. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi Kaymoor sallallahu TV alayhi wa sallam. wa ala alihi wa ashaabihi al ajmaina. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balwaq di leen balaax te di ñaan yàlla boole ñu baal di jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ndokkale leen tabarakallahu ci weeru mag wi rawatina bisab tey bii nga xam ne mooy bisu badar di ci ndokkale jullit ñépp ñaan yàlla yokk leeru ñi nga xam ne tey léegi seen deret tuuru woon tabarakallahu joxoon lislaam bis bu taaru tey mu mel ni ñu ngi ci sunu fukki numéro ak juróom ñaar ba tey ci waxtaanu koor mu mel ni ñu ngi woon ci mbaax démb comme ni ko sunu borom bi subhanahu wa taala fàttalee ci alquran niñ ko jàngi woon démb wa aata maala ala hubbihi sawil qurba wal yataama wal masaakin wabni sabili wa saa'ilina wa fi riqaabin wa aqima salaata wa ati zakaat wal mawfuuna bi ahdihim wa izaa aahadu. mu ne bokk na ci mbaax rekk mooy nangoo taxawal julli juróom muy salawaatul xams da ko joxe it ci waxtu wa waaye da ko joxe ji ca mbooloo ma comme ni ko sunu borom subhanahu wa taala waxee ca suratul hajji yaa ayyuhal lazina amanu irkahu wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khayran la'allakum. tabarakallahu sunu borom subhanahu wa taala sant nu ñun jullit ñi ñu rukkoo di sujjóot ànd ak way sujjóot ñépp ñu jaamu borom bi subhanahu wa taala mi jara jaamu waaye buñ ci noppee nag ñuy def ay xiw di def jàmm te di ko wax tabarakallahu bokk na ci li nga xam ne mooy mbaax tabarakallahu ku ci am alal ju man ni saabit nga génne ko comme ni ko sariyaatu islam ya santaane. mbokki jullit yi bokk na ci mbaax ñi yàlla wax ne saa bu nu dalanteeg yow la ñu dala anteeg yow dañ koy matal sëkk bu fekkee neex na dañ ko matal bu naqadee it dañ ko matal bu fekkee ne sedd na dañ ko matal bu tàng yi dañ ko matal mooy wal moo foona bi ahdihim wa izaa aahadu wa saabiriina muy fil ba'saa'i wa daraa'i wal hinal baxshi. yàlla ne nag ne ñii ma tudd ñëpp. Vous écoutez Kaymoor TV. sadaqu wa ulaa'ika humul muttaquuna. mu ne ñii daal mooy ñu dëggu ñi daal wax dëgg yàlla mooy ñu ragal yàlla seen borom subhanahu wa taala. mbokki jullit yi mu mel ni comme ni ñu ko waxee bépp mbaax lu yàlla santaane la baax na ci kullu weer waaye rawatina ci weeru koor. mbokki jullit yi nañu yeesal sunu ngëm yàlla ci bépp jamono ak bépp waxtu ñu takkaayu waat xam ne jamono bi kat jamono la boo xam ne di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon lislaam ñëw na ci tumaranke waaye bu ëllëgee la fi jóge ci tumaranke waaye texe ñeexal na ñi nga xam ne lu mu jafe-jafe ñu ngi jekk seeni déggee ci sunna su rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fexe taxawal dëgg. kon mbokki jullit yi ñu dénk leen dénk sunu bopp ragal yàlla ak topp ko taxaw temm ci njub taxaw temm ci jàkkalante ci yëf yu baax yi ndax foofu la rawante bi nekk. ñu ngi balu àq ñëpp di baali ñëpp àq di ñaan yàlla boole ñu baal. ñu ngi ndokkile bokki jullit yëpp bokki taalibe bi yëpp wat na sëñ Malick comme ni ñu ko waxee rek
ak mboolem ñoo xam ne ñu ngi koy jàppale waaye di encouragé bokk yëpp it nag ci seen bii nga xam ne mooy Kéema TV ñëpp dëgmali ko abonné ci ngir ñaan yàlla defal leen jàmm ak xiwal ngeen baal ñàkk baal nañ leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.